si site Papa Sow fu mu toll ndax gis nañu souvent looy def lu ne agriculture la ci doon gis nañu Agricash moo la ci doon accompagner ba ñuy jotoon ci yëngal ay événement far corona bi ñëw événement yi fu mu toll. événement bi mu ngi suivre son cours wax nga Agricash qui parle de Agricash parle de LBA la banque agricole du Sénégal kooku suñu banque la dañu ci bokk mu am produit boo xam ni de monétisation comme ni ñu koy tuddee ñun ci suñu jargon mooy permettre nga jënd jaay fayu ko wala fay muy Agricash mu jàppale ma ci site Papa Sow incha allah ci biir Fiara di ngeen ci am ay information yu bari parce que di ngeen ci gis surtout di ngeen ci gis Papa Sow. waaw parce que Gris Bordeaux Balla Gaye defoon nga ko je crois. non non du Gris Bordeaux Modou Lo la woon. Gris Bordeaux Modou Lo indi leen fii biir. non du ñoom rek indi nañu fii aussi Sa Thiès Lac Rose ñoom ñëpp fii ay Garga Mbossé Moussa Ndoye indi nañu fi site guy gi Fiara lépp a ngi ci biir te ren innovation yi incha allah day bari te lépp affaire bi te lépp dañ koy teg ci emploi des jeunes. subvention yi promoteurs yi waroon a jot ci loxo état bi. ah loolu day non jotaguñu ko ñu ngi xaar te yaakaar naa ni fii ak fan yu néew Matar Ba defe naa ni war na daje ak promoteurs yi xëy na danañu ci wax lu leer mais ñu ngi koy xaar parce que nag lamb metti na promoteurs yi sonn nañ te it dañ leen war a jàppale donc yàlla na yàlla dolli jàmm nañ leen ànd defar lamb ji defar communication bi et puis. maa doo bokk ci promoteurs yi génn présent ligne bi ci lamb bi. man lu ma am lu ne askan wee ko moom dégg nga ma maay yéenay man lamb ji ñun ñoo ko bokk mënumaa dem sans yéen mënu leen dem sans man te Sénégal moo ñu yor dañ leen liggéeyal Sénégal.